أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد إخوانو صف النبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki soppi nabi imam Amady Ndiaye sant yàlla julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen balu ak di ñaan yàlla defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira. ginnaaw bi dàqul yow ñu ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu soxna Adama di ko ñaanal jàmm ju sax ak buntu baabul xayri yokkute, waaye di ñaanal Seydi Hadji Malick di ko nuyu soxna May Hawa Assu Ibrahim ñing góor gi ma Lamin imam Alpha bàyyiwuñu kenn macha allah. di ñaan yàlla ma yendoo jàmm, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni tey jii ñooy dem ca dëkk ba Touba luñ fa ñaan yal na ko yàlla nangu, yàlla may leen ñu daw ci jàmm, àgg foofu si jàmm, fekk fa jàmm, ñu biseeg jàmm macha allah. loolu lañ leen di ñaanal, ndax góor googu maam borom Touba moom mooy xaadimu rasul. bu ñu wax xaadim rasul mooy mbindaan, waaye du comme mbindaan yi nga xamante ne moom lañ ko xamee, waaye moom ci dégg-dégg daal mooy ki nga xamante ne fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bëggoon moom yonent bi diine ji jëm fa, l'islam bi avancé, foofu la tegal tànkam. amul leneen lu mu doon def lu dul loolu kese la doon def. waaw ci njàngaleeg yonent bi, comme yàlla moo ne rey leen yonent bi, moom macha allah fi yonent bi tegoon tànkam ci tasaare diine lislaam bi, àggal ko fu ne, mu jaral ko lu ne nag moom, ci sonal ko ci bundu xatal ko, mais dara la mu gëm rek gëm na ko ba tey macha allah. nga gis ko ci melokaanam boobu macha allah, ca colinam googu ndeysaan, ca tekkaaral mu googu macha allah. lu ñu war a roy la ci moom nag, lu ñu war a roy ci moom la, moom maam borom Touba moomu macha allah. mu am loo xamante ne tey jii moom la ñu bëre sàggane tey, muy julli. mu jaraloon ko fu ko waxtu fekke rek mu jox ko boromam ba mu jeex tàkk. kon du tooñ nit bay tooñ boromam. mbokk yi nañu xool loolu, julli ndeysaan. tey boo demee Touba tey jii Lamp Fall ma nga ne ca jumaa ja, bu noddee lépp lu war Touba da koy yëg, da koy dégg. kon nag du hasard. kon ñu ngi ñaan yàlla lu fa waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu. ñoom nag nitu yàlla yooyu, ñoom ñëpp nag ñoo bokk dégg-dégg, ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk liggéey. mooy lan? diine l'islam bi avancé jëm kanam, digle lu baax, tere lu bon. waaye mosuñu digle lu bon, fu ñu nekk lu baax rek la ñuy digle, mosuñoo digle lu bon. ñoom ñëpp nag bañ nañ loolu ba ñoom ñëpp dañoo gàddaayoon dugg ci àll bi, dëkk foofu ci biir àll ba, bàyyi biir dëkk bi, waaye nit ñi ñoo leen fay fekk si. ba noonu ñuy toxu di toxu ba yàlla yóbbu leen. kon nag yaakaar naa ne kuy roy booy toppal koo xamante ne macha allah ci ni muy jaamoo yàlla, ci li muy liggéeyee, ci loolu rek nga ko war a toppee. mooy digle lu nga xam ne moom la yàlla digle, tere li xam ne moom la yàlla tere. ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. am na solo lool nag. moom wax na ko, nee na safar gi bu ñëwee dama bëgg mooy ngeen santale ma sama borom bi subhaanahu wa taala ca yam ma defal ci ay xéewal. loolu laa bëgg ngeen santale ma. waaye cant gi nii ngeen may santee mooy lan? Quran, xasida,
macha allah ak lan berndeel ak joxe ñam xam na ne ndeysaan nit ki lu mu rafet rafet lu mu am yëre bu riche dàll bu riche kër gu riche oto bu rafet te biir bi dara amu ci du ci mën a bànneexoo ci yii ma wax dara kon nga gis ne joxe ñam am na solo lool moom loolu la wax foo ko mën a defee nag boo demee Touba baax na jàppale ko ci sant yi soo defoo fa demoo it jàppale ko ci sant gi kon sant gi daal ku ko bëgg daal sopp yonti Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal noonu nga koy defee ci ñett yi mu wax boo ci defee benn sax baax na kon waxul murit tijaan chrétien waxul moom daal sant la ma rek la wax kon nag yooyu nañ ko ci jàppale lu rek am solo mbokk sopp nabi xaadimu rasula ngoog waaw ndeysaan kon naka macha allah roy ko roy ay jikkoom dégg nga roy ay jikkoom roy ci léppam loolu mooy li nga xamante ne moom la digle kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah dafa waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu boo demee yokk say naafila say lépp yokk say jaamu yàlla moo am solo ñaanal ko moom waaw ñaanal ko waaw loolu am solo waaw daal moo ko soppe ne bi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp nag di leen ziar macha allah Seydi Hadji Malick ñu ngi nuyu ñëpp yàlla mi ñu dégg ak topp ak seen naam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah salaamaaleykum